suñu fierté la ñun talibé mi nga xamni gëmuñu ko tul mom kon dal l'islam ko ko ri wat na sigéti na Serigne Touba wanéti na bopam yalla nako yalla fayal. Il faut voir les gens qui ont été déroulés. Ils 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 ont été déroulés. Dakar sigi wat na tay souf ci luñ fi defone tay ci lu metti tay ji julli giñ fi julli fayna lool lepp fatana lu ndax soror yu tollu ni ta xamni bi ci gëna 75 mètres bu tollok at yi Serigne Touba dund largeur juma ji tollu ci 63 mètres bu tollok at yi yenenbi bi dund Ali sallallahu alayhi wasallam mu am 28 fenêtres tollok limi Touba nu julle ko fi aljuma Serigne Muntaka mi leeru Serigne Bassirou dik jité nu julli tay Serigne Touba a sunu yaakar deugur na lol sunu xel dalna julit yep ngi bek am tam retrouvaille yu bari ba ci côté politique bi classe politique bi ñep fi retrouvé tay l'ex président ñewna le président bi fi nek actuel ñewna ñep ñew amatul tay ki fi la bok amul fé lol lepp di indi rek benno ci réew mi waye indi tam benno ci mbolem turux yi ndax kilifa diiné yep seen njabot yi ñew nañu ñi ñew nañu ñep ndokkel ci l'islam ci masjidul masalikul jinan kon dal li ñi def moy sante yalla rek ak gërem ko ak sante Serigne Touba gëna amat confirmation ni Serigne Touba dal amul morom ginnaw yenenbi bi alayhi salatu wassalam gisaguru ko melni Serigne Touba tax lum la wax lu yag yag di nga jakarlo ak mu melni sax manam hasibe bi bindon lako ci manam l'actuel khalife Serigne Moustapha Mbacké mu melni tay lolu moy li feñat tay waaw Serigne Touba waxona ni lil muntaqa wajhtu fi dakar dhikran bihi khat kubkibal makar bokut ak batay lil muntaqa wajhtu fi dakar ma dunuhu sukur wal askar neena jeumelena mu ñeel ci muntaqa kon xamone na ki mom liggey bi lil muntaqa la wax ñeel na muntaqa ñu ne ko lan nga jeeme ci muntaqa mu ni wajhtu jeumelena dhikran julli dhikran fateliku yalla zikran jang alquran zikran wax lu bax zikran tuya ba ju reuy jemel na ko mu ñeel muntaka waye nak fi dakar ci bir dakar xolu dakar harfu fi moy haraf bi door wax ci moy au centre de dakar te li gëna graw moy fi ñu ko defé bu ñu natté fep fi moy xolu dakar fi moy centre kon bu fi amé li waxon nako bu yak di jëmele na ci muntaka zikar bo xamni tuya ba jo xamni dootul jeex nakoy def ci bir xolu dakar fi ba sonné won waye li ci gëna yéme tam batay moy Serigne Muntaka mi fekke li def ko tour wi Serigne Touba joxogn nako waye tam bi mi nek ci fitna bi Serigne Bassirou Mbacké domam kep mo ci gané aduna ci jamono bob 1895 kon bu yalla dogalé léru Serigne Bassirou domam Serigne Muntaka ñew fi tay nek khalifa Serigne Touba diko jité lolu hasard amu ci dañuy xamni Serigne Touba jindjon nako waye batay lil muntaka wajhtu fi dakar buñ ko andadé day tollok 1440